أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala cant gu yeeyu ak màggaayam di ko sant di sàkku ci moom ndimbal di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar musal ñu suñu mbon bakkan ñuy wax ne ku yàlla jubal kooku mooy ki jub ku yàlla réeral ci maanu teem kooku mooy ki sànk ñuy seet ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamu ko di jëriñ ñàkk a jaamu ko di loole ku dul moom yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sëlmal ci moom di ko ñaanal jàmm xéewal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen jub ba keroog ba pénc gannaaw loolu ñu jéem suñu kéem kàttan ragal yàlla ragal boo xam ni moo dëppoog ni mu ko santaane ñu xam ne mbokk yi yàlla fa yónni yonent yàlla bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko njub ak diiney dëkk yàlla ne moom yàlla mooy ki nga xam ni yónni na yonentam bi jox ko njub jox ko diiney dëkk ngir diiney dëgg doo féete kaw mbooleem diine yi fi mas a jaar dëgg boobu yàlla jox ko mooy njub mooy xam-xam buy jëriñ mooy jëf ju baax yàlla dafa yónni yonent yàlla Muhammad ci jamono joo xam ni ak réer jaxasoo ak làmbatu ñàkk a xam foo jëm ñàkk a am orientation bu baax dundu bàyyi ma dund nu mu la neexee not ku la koo ëpp doole loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam fekk ci kaw suuf adduna bu jaxasoo boo xam ni luwaa amu ko lu dul luwaa ku ëpp doole yàlla yónni ko mu feeñ ci jamono jooju fekk ay nit ñoo xam ni ak ceddo bu bér wala ak ceddo bu biir lañ doon dund fekk ak nit ñoo xam ne ci réer lañ doon nekk njub xamuñ ci dara xàmmeewuñ dëgg ak caaxaan xamuñu lu baax ak lu bon liñ xam mooy li ñuy dund liñ xam mooy li siiw ci seen société donte lu bon la waaye siiw na ne lu baax la su boobaa ñoom dañ koy jàppee lu baax yonent bi alayhi salaatu salaam feeñ ci situation boobu yàlla yónni ko mu dikk ci jamono jooju yàlla defaraat ci moom mu daal di orienté doomu aadama yëpp ko fekkoon tegaat leen ci njub tegaat leen ci siraatul mustaqim génne leen ci réer indiwaat leen ci lëndëm dindi noonoo seen diggante dindi bañante seen diggante jële fa reyante jële fa xeex jële fa def lu bon jële fa li nga xam ne mooy lépp loo xam ne jëfu noonoo la yàlla subhanahu wa taala ci jëmmam ci orientation yi ko yàlla jox yàlla subhanahu wa taala baaxalaat société baaxalaat suuf gannaaw bi suuf baaxee am diggante mu yàquwaat yàlla baaxalaat suuf ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba adduna daal di jubaat kocc nit ñi xamaat lan mooy lu baax ràññee ko ak lan mooy lu bon xam luy tooñ xam luy dëkk xam luy caaxaan ak luy neen yàlla jaaratu ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba dënd yëpp daal di xam ne loo xam ni jaadu na ak lu jaaduwul gannaaw bi nit ñi demee ba xamatuñ lu jaaduwul ñu mujj ràññee lan mooy lu jaadu ak lan mooy lu jaaduwul lan mooy lu dëgg ak lan mooy lu du dëgg lan mooy lu xelu ak lan mooy lu xeluwul yàlla subhanahu wa taala daal di wax ni yàlla mooy ki nga xam ni moo indi ci yéen loo xam ni bàyyeekoo na ci moom muy loo xam ne leer la ak téere boo xam ne bu biir la yàlla di jubal ci téere boobu ak leer boobu mu indi ci yéen képp koo xam ne topp na ko yàlla jubal ko ci yoon yi nga xam ni moo koy àggale ci moom yàlla mu ne téere boobu daf leen di génne ci lëndëm indi leen ci leer ci ndigalal yàlla di leen jubal yóbbu leen ci siraatal mustaqim kon mbokk yi yàlla leen waxaat ni yàlla mooy seen borom na ngeen ko jaamu ñaan leen ko ñaan bu ànd ak toroxlu ak suufeel seen kàddu yàlla bëggul ñiy rew bu leen yàq ci suuf gannaaw bi ko yàlla defaree yàlla dafa defar suuf indi leen ci bu leen ko yàq na ngeen nekk ñoo xam ni da ngeen di ñaan seen borom ànd ak toroxlu ànd ak xemmem ak ragal da ngeen xam ne yërmaande yàlla dafa jege kuy jéem a rafetal kon yàlla daf ñu tere ñu yàq ci kaw suuf gannaaw bi ñu ko defaree ndaxte suuf yàlla defar na ko keroog bi mu yónnee yonent yàlla Muhammad defar ko ba suuf baax ci mboolem anam ci mboolem domaine yépp yàlla baaxal suuf ci pas-pas yi baaxal suuf ci jikko yi baaxal suuf ci jëflante yi baaxal suuf ci mboolem domaine yu dund gannaaw bi mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax muy tere ñu yàq yooyu nag ci kaw suuf bi ci jiitu gën cee bon mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala mooy wutal yàlla ndend wala wutal ko moroom wala wutal ko maas
wala wutal yàlla koo xam ne da nga koy jéem a mënal li yàlla yi mën jéem ko jox pouvoir yi nga xam ne pouvoir yàlla la kooku ci yàq yi ci kaw suuf yàlla tere bokk na ci yàq yi ci kaw suuf ci yàlla tere mooy yàq boo xam ne yàqu xalaat la yàqu idéologie la bépp xalaat bépp idéologie bu nit di tasaare ci kaw suuf di ko développé te jógewul ci lislaam kooku yàq la ci kaw suuf ka koy tasaare yàqkat la dañ ko war a xeex idéologie booba wala xalaatin booba dañ ko war a xeex parce que idéologie la boo xam ne baaxul dafay yàq société doomu aadama yi dafay yàq jullit ñi dafay yàq ci kaw suuf te loolu moo li yàlla tere loolu moo tax bépp xalaat boo xam ne day weddiloo nit ki yàlla bépp idéologie boo xam ne dafay soreel nit ki diineem dafa lay wax ni dundal sa dund te bu ci boole diine loolee ci boppam noonoo la ci kaw suuf noonoo la diggante nit ki ak diineem noonoo la diggante nit ki ak yàlla te loolu dafay dox sax pour tàqale ko digganteem ak yàlla digganteem ak boromam dafay dox pour tàqale ko digganteem ak diineem te loolu yàq la waaye jalgati la ci kaw suuf loolu moo tax yàqkat yi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf mu ñuy tasaare lépp loo xam ne mbon la ñuy tasaare lépp loo xam ne weddi yàlla la ak ay wootekat yoo xam ne dañuy jóg di woote donte ci turu diine la waaye la ñuy woote ak réer la ak cànkute la te loolu umpul kenn la ñuy woote lu wuteeg sharia la dafa leer nañ la ñuy woote luy sori nit ki diineem la luy sori nit ki alquran ak sunna la loola ci boppam ci yàq bi ci kaw suuf bi yàlla subhanahu wa taala daal di tere ci la bokk loolu moo tax dafay jaadu doomu aadama daal di xam loolu moo tax bépp pas-pas wala bépp xalaatiin boo xam ne dafay wax doomu aadama bi na yittewoo wàllu aduna bàyyi diineem wala bépp xalaatin bu naan ko na daal di sukkandiku ci li nga xam ni mooy wàlli xalaati doomu aadama wala ay jàngalin wala ay doxalin yoo xam ne sukkandikuwul ci alquran balleewul ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam xalaatin boobu ak ku koy tasaare ak ku koy wuyu ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne ay yàqkat lañ ci kaw suuf jële leen ko dafay jaabu parce que dañuy tasaare li nga xam ne mooy mbon ci kaw suuf te tasaare mbon ci kaw suuf yàlla daf ko tere ki koy tasaare dañ ko war a xeex moom ak képp koo xam ne daf koy jàppale loolu moo tax façon doxalin yooyu wala façon jàngale yooyu seen jubluwaay mooy tuutal diine ak ñeewal waa diine doole ci kaw suuf ak marginaliser waa diine ba dootuñu tekki dara ba dootuñu nekk ñoo xam ne nit ci dara la loolee moo tax yàlla subhanahu wa taala bépp façon atte wala bépp façon doxalin bu wuuteeg atteem wala doxalinam yàlla daf ñu koo tere yàlla nee na ndax attey ceddo ngeen di jël teg ko ci kaw attey yàlla moom ngeen di sàkk xam leen ne yàlla atteem moo gën a rafet su fekkee nekk ngeen di xel lu moo tax képp koo xam dafay yaakaar ne dund li ñuy tuddee naan dund alxuraan ak sunna loolu jamono passé la wala doxalin la boo xam ni wax ko tardement la wala nekk na loo xam ne ci jamono jéem a dund li ñuy tuddee alxuraan ak sunna mënatut a nekk wala façon gisin boobu wala façon idéologie boobu mënta jàll kooku ci boppam nit la koo xam ni yàqkat la ci kaw suuf parce que day dox digganteeg doomu aadama yi ñu dund liy baaxal seen suuf liy baaxal seen diine liy baaxal seen adduna muy alxuraan ak sunna loolee moo tax kuy jéem a tàqale jullit bi digganteem ak alxuraan ak sunna kooku yàqkat la wala muy naan alxuraan ak sunna lu yàgg la jàll na dëppoowut ak jamono wala dëppoowut ak adduna wala sharia ci boppam na yem ci li nga xam ne mooy jàkka ja wala na yem ci diinay doomu aadama bi waaye wàllu dundin bi suñu dundin ni ñu koy doxalee ci place bu mu mënti doon ci biir société bi alxuraan sunna amu ci place kooku ci ñuy yàq ci kaw suuf la yëg na ko wala yëg ko ab yàqkat la ci kaw suuf ku ñu war a xeex la ku ñu war a nekk koo xam ni dañuy leeral li nga xam ne mooy ak mbonam ak li nga xam ne mooy ak yàqam warul nekk nit ku ñuy war a tàllal micro muy wax warul nekk nit ku ñuy invité ci ab plateau muy wax parce que kooku yàqkat la nit ku bon la loolee li ma ta bàyyi xel loolu ci façon yàq yi nga xam ni yàlla ko tere ci kaw suuf ci la bokk yàlla tere nañu façon yàq ci mboolem anam bu mu mënti doon te yàlla sax dafa wane ni yàq ci boppam bokk na ci li nga xam ni ci bàkkaar yàlla teral ak ci yi nga xam ne wuuteeg doxalinu yàlla la parce que def ko da nga nekk koo xam ni yaa ngi jalgati li nga xam ne mooy li yàlla tere loolu moo tax yàlla mu ne yàq feeñ na ci jaww ji wala ci jéeri ji ak ci géej gi li ko waral mooy doomu aadama yi ñoo ko fàggu ci seen i loxo mu ne loolu nag bu xasee ba am doomu aadama yi bu ñu yàqee ci kaw suuf yàq ci géej gi yàlla dina leen ñamal tuuti mbugal ngir ñoom ñu dellu ci jëf jooju ñu jëf loolu moo tax mbokk yi yàq bu xasee ba tasaaroo ci ab société wala ci lenn ci ay membre société ba loolee jarta xeeb dañ ko war a xeex teel ko freiné bu dul loolu dafay nekk loo xam ni balaa lay doon musiba lay doon dafay daj société ba su xasee ba daj ko dañuy dem ba loolee doon mbon loolee doon yàq dañ koy miin su ko xol yi miinee dañuy dem ba jàpp ne nekkatul lu aay nekkatul loo xam ne lu bon la loolu moo tax mbokk yi yàlla subhanahu wa ta'ala daal ñuy digal ñu ragal daal ñuy digal ñu nekk ñoo xam ne dañuy defar daal ñuy dénk ñu ragal ko parce que ragal yàlla ak tënku ci ragal yàlla
moo ñuy aar ci bépp pexe bu bon waaye moo ñuy aar ci bépp loo xam ne xalaat yi bu bon la bokk na ci yàq yi ci kaw suuf li nga xam ne moom la ñuy tuddee corruption mooy nit koo xam dañ koy jox neexal ngir mu def ab liggéey wala dañ koy jox neexal pour jox li nga xam ne mooy sa àq yonent bi alayhi salaam nee na yàlla rëbb na ci nga xam ne day ger waaye yàlla rëbb na waa ji nga xam ne moom la ñuy ger ñoom ñaar yàlla rëbb na leen ger nag dafay yàq ab société ndaxte bokk na ci li muy def mooy waa ji nga xam ne dafa tàmm ñu koy ger dootul def liggéey bi mu war def dañ kaa ger suy def liggéey ba tamit te geruñu ko du ko jox àqam te ger ga day tax mu xañ àq ci war a am àqam jox koo xam ne warta am àq mu daal di koy jox àq loolee moo tax ger bokk ci mbir yi nga xam ne yàq na ci kaw suuf yàlla subhanahu wa taala daal di koy araamal yonent bi alayhi salatu salaam daal di rëbbul ki koy def ne yàlla rëbb na waa ji nga xam ne dafay gere waaye yàlla rëbb na waa ji nga xam ne moom la ñuy ger feebar la boo xam ni bu duggee ci ab société da koy yàq te ci façon yàq yi nga xam ni day feebarlu ab société dafay tàyyeeloo liggéeykat daf leen di delloo ginnaaw loolee ci la bokk loolee moo tax yonent bi alayhi salatu salaam daal di koy digle daal di koy tere wax ne yàlla rëbb na ko koy def ak ki nga xam ne moom moo koy def loo loolu moo tax bokk na ci li ñu war a xam mbokk yi ne diine lislaam mooy diine dëkk li mu tere mooy li bon li mu baaxal mooy li baax loole nag bu ko jullit ba xamee xam ni wax yi ñuy wax ci lislaam wala ñu koy wax ci diineem wala ci pas-pasam wala ñu koy sànni ci alquran ak sunna bi nga xam ni moom la tënk di ko gàkkal di ko tiliman wala di ko doyadal wala di doyadal nitu sunna moo xam bu koy def jullit la wala noonu la boo xam ne sax nekkul ci lislaam noonu bu nekk ci bitti la boo xam ne yéeféer la loole bu mu ko tax a yox yoxe bu mu ko tax a dellu ginnaaw dëgg dañ koy critiquer dëgg dañ koy jéem a doyadal caaxaan kenn du ko doyadal dëgg la ñuy jéem a doyadal caaxaan kenn du ko xeex dëgg la ñuy xeex boo xamee ne li nga nekk dëgg la xamal ne dëgg foog ñu xeex ko dëgg foog ñu doyadal foog ñu saboote ko caaxaan kenn du ko doyadal kenn du ko saboote kenn du ko jéem a xeex moo tax boo loolu li nga nekk buñ koy saboote wala ñu koy doyadal wala ñu koy xeex xamal ne mbir mi li nga nekk dëgg la ñi nga xam ne liñ nekk caaxaan la kenn jéemu ko doyadal liñ nekk caaxaan la kenn jéemu ko saboote liñ nekk caaxaan la kenn jéemu ko xeex loolu moo tax noon yi ak ñi nga xam ne sax dañ nekk ci lislaam bu ko woo ko attaque yi lay attaqué xeer yi lay sànni loolu nag na la dolli dëgg waaye na la dolli yaqin nga xam ne li nga nekk mooy dëgg su fekkoon li nga nekk du dëgg yooyu doo ko gis xeer yi lay sànni wala kàddu yu ñaaw yi wala doyadal gi loolu ci boppam du agsi ci yow loolu moo tax loolu na la dolli li nga xam ne moom mooy farlu waaye na la dolli li nga xam ne moom mooy dëgg yàlla subhanahu wa ta'ala nee na xam leen ni yonent yi fi jaaroon yëpp yàlla daf leen defaloon ay noonu jinne ay noon ci ay jinne yi waaye daf leen defaloon ay noon ci nit ñi noonu yoo xam ni dañuy jël ay kàddu yu ñaaw jéem ko rafetal di ci nax ay nit di jël kàddu yooyu di ci nax ay nit di ko utiliser di ko jëfandikoo ci kaw yonent yooyu yàlla mu ne su sooboon yàlla duñ jël kàddu bu ñaaw di ko teg ci yonent ya waaye yàlla moo bëggee noonu mbir mi mu ne te kàddu yooyu ñuy wax mu nekk kàddu yu ñaaw ñu taaral ko ba mu rafet mu ne da ngay gis ñi nga xam ne seen xol dafa feebar ñu leen di dégg di jàpp kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax yàlla mu ne yàlla moo bëgg seetaan leen bàyyi leen ñu xuus ca ñaawteef googu ba dajeek moom yàlla subhanahu wa taala loolu moo tax mbokk yi nañ góorgóorlu sax ci njub li ñu nekk attaque bu ñu koy attaqué wala doyadal bu ñu koy doyadal nañu dolli farlu nañu dolli góorgóorlu parce que dëgg dañ koy song caaxaan kenn du ko song loolu moo tax nañ góorgóorlu jàpp ci li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna waaye sori lépp loo xam ne yàq na moo xam yàq la ci wàllu xalaat yàq la ci wàllu pas-pas yàq la ci li nga xam ne moom mooy wàllu jikko ñu daal di góorgóorlu tënku ci li nga xam ne mooy njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci suñu biir ak suñu bitti loolu mooy baaxal suñu jëmm mooy baaxal suñu société mooy baaxal li nga xam ni mooy suñu njaboot waaye mooy baaxal suñu adduna mooy baaxal suñu àllaaxira lépp lu wuteeg alquran ak sunna lu mu xumb lu nit ña bëri lañ fa féete loolee yàq na du baaxal adduna du baaxal àllaaxira du baaxal nit du baaxal ak société parce que loolu caaxaan te caaxaan mënta baax lu baax mooy li yàlla baaxal li bon mooy li yàlla bonal loolee moo tax doomu aadama bi su fekkee loolu leer na ci boppam li nga xam ni mooy ak doyadal bu ñuy doyadal diineem doyadal bu ñuy doyadal tënk ci alxuraan ak sunna du ko yokk lu dul njàmbaar du ko yokk tamit lu dul li nga xam ni moom mooy ak yaqiin ñoo yonent bi alayhi salaatu salaam nee na l'islam dafa tàmbali woon ci tumuranke ñu doon dund l'islam ca commencement ga dañ leen doon fitnaal di leen dóor di leen génne seen i kër génne leen seen i dëkk ñu gàddaay ñu nangu seen i alal daal di leen di tàqale digganteeg seen i njaboot yonent bi alayhi salaatu salaam nee na l'islam noonu la tàmbale woon ci tumuranke ñu ko doon dund dañ leen doon fitnaal ñu dund ak tumuranke
mu ne jamono dina dem l'islam am doole waaye dem ba yàgg l'islam delluwaat nekkat ak tumuranke ñi dund l'islam bi wér dañuy nekk ci coono nekk ci ay jafe-jafe ñu leen teg ay kàddu yu ñaaw di leen teg ay wax yu ñaaw di leen tuutal ci ab société di leen marginaliser di leen doydal mu ne loolee dana am waaye fa tuuba lil ghuraba yonent bi daal tagg mu ne yiw dana nekkal ñi nga xam ni bu l'islam bu ñuy doyadal l'islam ñoom ñoo ciy moy ñoom ñoo ciy jàpp ñoom lu nit ñi yàq ñoo koy jéem a defar lu société bi yàq ñoo koy jéem a defaraat lu doomu aadama yi yàq ñoo koy jéem a defar moo tax mu ne gaa ñi nga xam ne bu ñuy yàqee ñoom dañuy ñëw di defaraat ñoom bokkuñu ci ñuy yàq waaye ñoom lu ñuy yàq ci diine ji rek ñoom ñooy ñëw di ko defaraat yonent bi alayhi salaam mu ne ñooñu jàmm yiw ak xéewal nekkal na leen yawmal qiyaama loolu moo tax mbokk yi bu loolu lay rek yow nga xam ne l'islam dafa toll ci jamono yu tumuranke kuy waxal l'islam ci dëgg te yàlla kese kese tax bëriwul ñi ñuy dégg seen i kàddu waxaluñ l'islam seen bopp ak seen i kër la ñuy waxal loolee moo tax loolu bu leeree ci yow nga xam ne ñay défendre l'islam duñ mën a bëri parce que waa l'islam dañoo tuuti kon waa l'islam dëgg ñi dul l'islam bu wér dañoo tuuti kon ñay défendre l'islam te ñoom tamit minorité la ñuy doon parce que mooy doon borom xam-xam yi te borom xam-xam société boo dem wala milieu boo dem ñoo fa gën a ñëw duñu nekk ñu bëri ay benn la ñuy doon ñooñu ñooy défendre l'islam te yàlla kese tax ñooñu duñu bëri yonent bi alayhi salaam mu ne ñooñu yiw nekkal na leen xéewal nekkal na leen kon bu loolu leeree ci yow nga xam ne l'islam day delluwaat ci tumuranke te ku xool xam ne ci jamono yi tumuranke ci la l'islam toll loolu moo tax da ngay fexe bokk ci gaa yi nga xam ni ñoom ñooy ànd ak tumuranke l'islam parce que ñoom la yonent bi alayhi salaam daal di tagg mbokk yi ñu xam ni li gën ci wax moom mooy téere yàlla li gën ci njub mooy njubu yonent bi alayhi salaam jullit ñi nañ ragal yàlla nañ ragal seen borom dellu ci li nga xam ni mooy amaat ak yëg-yëg ci seen diine amaat yëg-yëg ci seen société seen jubluwaay nekk defar sori lépp loo xam ne non lépp loo xam ne dafay tàqale kàddu dafay tàqale jullit ñi ci lépp lu ko lal mooy bànneexi bakkan ak bëgg daraja ak bëgg feeñ nañ mooy ci loolu su ko defee loolu ci boppam bëgg daraja ak bëgg feeñ ci yàlla feeñulu la kooku yàq ci kaw suuf la loolu moo tax ñu ngi ñaan yàlla mu daal di wottu li nga xam ne moom mooy l'islam ak fépp ñu koy dund ci kaw suuf musal ñu ci li nga xam ne mooy ay fitna ak tàqalikoo goo xam ne tegewul ci dëgg waaye musal ñu ci lépp loo xam ni lu bon la lu feeñ ak lu nëbb yàlla loolu yóbbu na ko te ku ko mën la rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله